yaay Mustafa yaay Muntaxa yaay wàlliyu yaa raw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar Ndindy Actu Malick Fall Ahmadou Seck ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen spécial tey nag ñu seet si kilifa gu mag fii ci kër Serigne Touba gi nekk ci Colobane fii ci Ndakaaru fekk fii imam Serigne Abo Mbacké xam ngeen ni diirub weeru koor gi moom ngeen di gis ci Masalikul Jinaan muy jiite julli yi nga xam ni moom la ñuy tuddee ay naafila ba koor gi tàmbalee ba léegi nag nit ñi ràññee nañ ko di ko gis bu baax a baax ci réseaux sociaux yi nit ñi di ko partager fu ne mu doon nag benn ngëneel loo xam ne wax dëgg yàlla exception la ci biir kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ak ci wàllu islam en tout cas d'une manière générale ñu ñëw ni nag tey dañ koy seet si wax dëgg yàlla waxtaan ak moom delloo ko njukkal ci liggéey bu mag bi nga xam ni mi ngi koy defal l'islam ak yoonu murit sëriñ bi Mbàkke ñi ngi lay nuyu. ok jërëjëf ñu ngi leen di fay bu baax a baax a baax. ñoo ngi ziar bu baax képp koo xam ne ni yaa ngi bàyyi xel télé bii di Ndindy Actu di leen ziar bu baax a baax te di leen dalal jàmm tabarakallah. maanaam laaj bu njëkk bi rek Mbàkke moo di dañu gis ne ay at a ngi nii ngay taxawee julli yi nga xam ne moo di ay naafila ci Masalikul Jinaan daanaka biñ ko taxawalee ba léegi bi ñu ubbee jumaa ji ba léegi yaa ngi koy taxawee ñu gis ni nag ni nga koy defee dafa am benn particularité. maanaam njàng mi day neex lool macha allah mu mel ni ñi ngi Makkatal Mukarram loolu choix la wala loo xam ni la rek yow la neex nga koy defee noonu parce que gis nañ ni Touba ni ñuy jàngee ñoom dafa xaw a am benn particularité maanaam seenu nodd sax dafa wuute ak yeneen nodd yi yow na ñu gis ni buñ lay dégg te gisuñu la dañuy jàpp ni xëy na Sudays mooy wax wala Xuzayfi wala keneen ak keneen léegi lu waral loolu Mbàkke. waaw sëñ bi jërëjëf ñoo ngi leen di sant bu baax ak gërëm laaj bi am na solo lool te laaj bu mën a yaatu la it nag boo xam ne xëy na buñ ko toppoon mën nañoo def ci mënees na cee def ay émission yu bëree bëri yoo xam ne tabarakallahu laaj la it boo xam ne nii doomu aadama yëpp ñu ngi koy laaj xëy na tontu ci lu am solo lay doon fi ñuy tàmbalee rek dañuy wax ne alquran moom jullit ñëpp ko bokk. waaw du caagi ne naar bee ko moom wala pël bi wala wolof bi jullit ñëpp ko moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko saxaaba yi jox ko taabi'a yi ñu koy indi di ko indi ba agsi ci ñun loolu nag dafa am yu mu àndal moom alquran dafa am ay xam-xam yu mu àndal ilmu tajwid ci la bokk noonu la wàcce woon jóge ci suñu borom subhanahu wa taala mu jox ko jibril mu jikki jox ko yonent bi muy jàng alquran di ko rafetal bu ñu nee jàng alquran di ko rafetal nag dëgg la rafetal gi mooy nga fexe ba xaraf yeeg yenn atte yi nga xam ne moo am ci alquran ji lépp ñëw mooy ni nga xam ne noonu lañ koy gisee Touba dañuy gis ne Sëñ Fallu Mbàkke yàlla na ko yàlla sàmm noonu lay jànge ak ñeneen waaye ñoom duñ ci boole am na xeeti wayantu goo xam ne nii danañ ko ci boole sax waaye dañ koy fexeel ba mu dëppoog dégg-dégg wolof bi. wala dégg-déggu sénégalais bi loolu nag nation boo mën a dem ci àdduna am na ko sunna la it nag mooy jàng alquran di ko neexal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni xassinul qur'ana bi aswatikum mooy dee leen rafetal alquran ci seeni kaddu alquran rafet na ba noppi waaye ba mu waxee loolu da ca teg ne fa inna sawta alxasana yazidu alqur'ana jamalan maanaam kaddu gu rafet day dolli alquran ab taar kon jàng alxuraan di ko neexal am na ay xissa yu bëree bëri yu ci rot yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana dégg nit mu jàng mu ne ko yow de jox nañ la mizmaaram min mazamiri ali daawud mbaa mu jékki-jékki wax nit ne ko démb romb naa sa buntu kër ngay jàng alxuraan joo xam ne jàng ko doon jàng neex na lool ba am na ci benn saxaaba yi boo xam ba ko yonent waxee dafa tontu ne daan ne ko bu ma xamoon ne yaa ngi may diglu danaa ko neexalin boo xam ne dana ëpp na ma ko doon neexale loolu sunna la duñ wax ne ci la bokk nag duñ wax ne ci la bokk waaye sunna la loo xam ne day dolli alxuraan ab taar day tax nit ñi gën koo mën a déglu loolu nag firiwut ne beneen yoon wi nga xam ne noonu la ko waa Touba di jàngee ba adduna bépp foo mën di dem am nañ seen tonalité bopp yoo xam ne ni boo demee Soudan boo demee Égypte boo demee Arabie Saoudite ñoom ñëpp da ci am yoo xam ne nag ñëpp ko bokk néew na ñi ñoo ko moom wala ñi ñoo ko moom léeg-léeg nit dégg ma may jàng nga jot ne da ngay toppandoo Sudays yi wala da ngay topp waaye déedéet waaye fekk na booba ton bi ngay jàngee rek moo xaw a nuroog moom ngeen jegee
xam-xam la boo xam ne ni yaakaar naa ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu musical bu ñu ma déggee danañ xam li ma bëgg a wax waaw. nit ki nga xamee ne noonu la woykatu murit bi léeg-léeg di jàng xaside Cheikhul Khadim yi di ko jàng ci daaj boo xam ne ni dëkkul Sénégal masalan wala keneen di jàng xaside goo xam ne ni moom dëkkul Sénégal waaye mi ngi koy jàng ci daaj boo xam ne Sénégal la dëkk loolu ay xam-xam la yoo xam ne rek day taaral alquran waaye ba noppi it sunna la ndax yonent bi moo ko digle woon sallallahu alayhi wa sallam ma waxoon da leen jàng alquran bu ngeen koy jàng di leen ko rafetal ci seeni kaddu waaw ndax daan ne kaddu gu rafet day dolli alquran ab taar kon looloo tax ñu nit ñu jël loola di ci barkeelu waaye teewutit beneen affaire da ca dolliku mooy ne Masalikul Jinaan buñ ko waxee Touba dafa am particularité boppam boo xam ne ni bokkut ak Masalikul Jinaan Touba la boo fa demee waa Touba nga fay dégg njàngum Touba loo xam ne ni dafa cosaane lool macha allah loo xam ne ni waa Touba képp nga ci yéeg boo ñëwee Masalikul Jinaan nag nekkul ne waa Touba doo nga fi ne ñëpp a fi ne baatu jëmmi Masalik sax ni ma koy faral di firee mooy ay yoon la yoo xam ne ni fu ne la waay di jóge mi ngoog fu ne la waay di jóge Tiijaan beeg ki nga xam ne murid la ki nga xam ne xaadir la ba ci naar gànnaar yi dañ fi fees dal waa Maghrib am naa ci xarit yoo xam ne macha allah bis bu set dañuy julli si am nañ seen jàngin boppam waaw am nañ seen jàngin boppam loolu lépp nag day wane ne ginnaaw Masalik moom yoon la célébé yoon la boo xam ne ñëpp a fi daje day jaadu nga fexe ba waaw kay nga indi loo xam ne dana boole ñëpp waaw bu fekkoon ne da ngay jullee ci Masalikul Jinaan di jànge rek tonalité bi nga xam ne moom la waa Touba di jàngee rek am na ñoo xam ne ni loolu yëguñ ko parce que tonalité dafa mel ne làkk exemple bu fekkee ne da ngay diglu ab tubaab buy toppandoo ab wolof ci aw wayinam nam war a saf dëgg du ko saf léegi tamit moom it tubaab bi mën nay dikk wala naar bi mën nay dikk diglu wolof bi ci njànginam waaye njàngin woowee mën na ko bañ a dugg lool ndax ton bi nga jëfandikoo xëy na xamu ko ndax déggut làkk wi loolu lépp ay yeesal la rek yuñ ci indi yoo xam ne yàgg na Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu ngir delluwaat ci moom ngir ne lépp lu ñuy def ci moom lañ koy xool Sëriñ Tuubaa ngir bëggoon njàng mu neex ci lépp daana ko jaral weeru koor daan na jëri ay naar gànnaar ñu ko daan jiital njariñ loolu histoire la am na ku ñuy wax jawwaat koo xam ne sëñ Basiru sax yeesalaat na sëñ Basiru moom buñ ñëwee sëñ Basiru bu nekkee ci kër gi fàttaliku sëñ Basiru lu war la ndax kër gi tabarakallahu moom lañ ko xamee woon waaye am na ku ñu daan wax jawwaat ak ñeneen ñoo xam ne sëriñ bi daan leen jiitaloo weeri koor ngir seen alxuraan ju neex wayantu guñ ko daan wayantoo dañ daan mag ñi dañuy wax naan sëriñ bi daan binduloo ñi nga xam ne ay wolof lañ ndax seen loxo moo gën a rafet waaye danaan jàngaloo ñi nga xam ne ay naar gànnaar lañ ndax seen kàddu moo gën a neex waaw loolu lépp ngir rek wanewaatit nag ni Serigne Touba lépp la am waaw lépp la am waaw wala yëpp nekku ne daa am dañoo mën a fenn bàyyi fenn waaye dañoo jubloo wane rek ni waa kër Serigne Touba wala yëpp lañ mën waaw ginnaaw yaatal nag dafa yell te jaadu waaw moo tax it ñu indi façon boobu rek waaw moo tax ñu indi façon boobu indi ko ci di ko jàngee ci naafile gi te wutit nag ñu nit wax dëgg yàlla noonu lañ mokkale alxuraan noonu lañ ko jàngee amul benn toggoo benn coono boo xam ñu ngi ko ci daj buñ koy jàng noonu lañ ko mokkale ginnaaw noonu lañ ko mokkale nag moo tax ñu gis ñu nit ne nañ ko indee niñ ko jàngee rek jàng ko noonu su ko defee ñëpp mën ko diglu muy alquran kenn ku nekk mën koo teewlu di ca jariñu waaw loolu rek lañ ci jublu waaw. su fekkee ni Mbàkke comprendre naa bu baax diiru weeru koor gi da ngeen di jël kaamil maanaam musaf bi ngeen di jël maanaam dooree ko Fatiha Baqara ba Naasi noonu la n'est-ce pas d'accord waa li dem ngeen kii kon may fàttali ni ñi ngi ci fanu mujj koor gi tey la fan mujj koor gi ñu am xéwalu toog ak sëñ Abo nii alors léegi nag mu des léegi Mbàkke ndëgër laay gi maanaam ténacité bi maanaam ni ngay taxawaay bu yàgg bi ak ñi nekk sa ginnaaw yow moom xam naa ne Mbàkke at yi bareegul waaye ñàkkul xëy na am na ak tàggatu goo def ba mën di tenir yi taxawaay bu yàgg boobu noonu. waaw tabarakallahu am na ci loo xam ne nag tawfeex la rek tawfeex suñu borom subhanahu wa taala ak itam nag léeg-léeg it bu fekkee ne da ngaa nekk ci ab liggéey boo xam ne nii lu jugee ci Serigne Touba la ñu digal la ko nga koy def léeg-léeg coono bu ca mën di nekk doo ko yëg waaw léeg-léeg sax courage ngay am boo xam ne da nga yëg ne da ngay dolli ko kattan goo xam ne tabarakallahu loolu alhamdulillahi rabbil alamin te wutit am na ci loo xam ne ak tàmm la
ndax ginnaaw yàgg naa ko def daan naa ko def ci ba may nekk ci bitti suñu wajurit Cheikh Mouhamadul Bachir yàlla na ko sama borom yàggal te dolli ko ak wér moom itam dañu ciy tàggat ndax weeru koor bu jot ku mu fekk ci kër ga koo xam ne nii yàlla dogal na nga mokkal alxuraan yow yaay jiite weeru koor nga xam ne loolu danañ ci tàggat ay njabootam dem nañ sax ba daanañ def léeg-léeg koor mboolem ñay daje ci kër ga ñoom ñëpp ñooy àndandoo weeru koor yi di ko naafila bu kee duggee kee dem loolu lépp ngir tàmmal ñu ko moo tax buñu dikkee ba fii ñu koy naafiloo wax dëgg yàlla dana doon loo xam ne yàgg nañ ko ba jëpp ba ñuy ndaw la ba tey teewuti nag wax li nga wax tamit dëgg la ni ay mag ci ginnaaw ñoo xam ne léeg-léeg leen bàyyi xel du ci wàññi dara waaye ginnaaw weeru koor dañuy wax ne weeru koor weer la woo xam ne ñaar la boole dafa boole woor ak taxaw yonent bi ñaari xadis yu wér yoo xam ne nii moom la ñuy répété ci weeru koor yu bis bu set man qaama man saama ramadana imaanan waxtisaaban yonent bi dane woon képp ku woor weeru koor te mooy bëccëg gi liñ la ci bàyyi loolu lépp nga bàyyi ko liñ la ci bàyyi loo xel lépp nga bàyyi ko xel nga koy def ngir gëm ne sa borom moo la ko digal waaye it ngir sàkku ca tiyaabo yonent bi dane woon kooku xufira lahu maa taqaddama min dambi yàlla dana ko jéggal lam weesu woon ci ay bakkar lépp waaye dafa am beneen xadis boo xam ne man qaama ku taxaw weeru koor taxawaay mooy guddi gi kon weeru koor suba bëccëg gi la ak guddi gi loolu tax rek ñu ne ginnaaw wenn weer la taxawaay bi métti na waaye nag tawfeex la nag wax dëgg yàlla ndax taxaw di diglu alquran te alquran li ci nekk ci ay tiyaabu kenn xamul nu mu toll yonent bi ne woon képp koo xam ne ni jàng nga alquran xaraf wu ci ne fukki tiyaabo la wenn xaraf la wax daan ne nag waxuma nag ñu ne alif laam miin maam wax benn baat ne moom la waaw kay alifun xarfun laamun xarfun miimun xarfun kon da ngay gis ne alif laam mi boo ko jàngee da ngay gis ne fanweeri tiyaabo daan na lay dikkal kon nag fama baalu ko ki nga xam ne daa taxaw diglu alquran lu mat waxtu wala waxtu genn wàll te yow mi koy jàng ak yow mi koy diglu yéen a bokk la ci tiyaabo yi kon loolu dañuy bëgg rek nit ñi dellusiwaat ak nit lu mu mage mag moom amul ci diine ndax tiyaabo yoo ci nekk moo ëpp doole foofu te koor gi bëriwut ay yaaman maadudaat la yàlla wax fan yu néew mi ngi ni jeex na bañ ko tàmbali léegi yàggut te am na ci ñoo xam ne ndeysaan tabarakallahu fi ne nit ñi ñooy xool mag ñi ci ginnaaw waaye man damay seetlu ne am na ñu magee lool ñoo xam ne nii daanaka double nañ wala triple nañ samay at man taxaw sama ginnaaw mais duñ sonn duñ sonn da ngay gis ne koor waaw wallahi mën naa ci cité rek ku mel ne Alaaji Mbakki yu fay jëwrin tabarakallahu mag la chaque ba koor gi tàmbalee ba tey bis day ñëw waaye da ngay gis ne taxawaay bi dala ciy gunge waay boo xam da ngay jort ne sax yow kii tabarakallahu sëñ Bachir Lo ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ñëw waaye teewut mbégte mi ñuy àndal ak courage bi ñuy àndal man sama bopp damay dimbali loolu tax ñaare du ma ci tàyyel mu ko saa yu nekk da ngay gis ne mbooloo mi bis bi dañuy julli fukki rakka daal def safa witar muy fukki rakka ñett waaw waaye bis bi ñaari xisib la ñuy jàng rek ba koor gi jeex donte yokkoon nañ ko ab diggante bu gàtt ngir bëggoon a moytuwaale 29 ngir mënoon a àggal démb daal waaw waaye bis bi ñaari xisib la ñuy jàng incha allah. Mbacke xam naa dañ lay libéré parce que ñi ngi la fekk ci ay yitte fi may mujjee rek moo di alquranul karim comme ni nga ko waxee sànq di ko jàng di ko tajwid sunna la ba pare tamit dafa bokk ci xeeti xam-xam yi nga xam ne dañ koy jàngale ci alquran mu di tubaab di ko wax embellissement comme ni nga ko waxee maanaam day gën a rafetal alquran ji alors ñu gis ne nag Sénégal at yi yëpp ñu ngi góorgóorlu ci tout tànk yi ñuy génn bitim réew di fa jël ay prix. jëloon nañ fi premier jël fi deuxième ren defe naa jëlaat nañ deuxième su ma juumul te lépp mu féetee wàllu Touba alors même fii ci réew mi bi nga xam ni sëriñ bi Dia moo koy organisé gis nañ ni ko wax dëgg yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax alors nan nga gisee taxawaay boobu ak évolution boobu nga xam ni sénégalais ñi ngi koy yëngu ci wàllu alxuraan war nañoo yokk wala fi ñu nekk baax na. waaw tabarakallahu fi ñu nekk baax na moom kenn du ko wax dañuy yokk faaw rek incha allahu taala te ñu ngi yokk sax jiigu yu am solo. loolu nag man dama ci wane sama mbégte moo xam ne amut fu mu yam ndax ni nga ko waxee mel na ne Touba ay jamono bu yàgg lu mat fukki at ci ginnaaw mel na ne miinuñ fa woon wàllu googu njàngum tajwid mel na ne miinuñ ko fa woon loolu waaye dafa mel ne tawfeexi sëriñ bi léeg-léeg bu fekkee ne waa Touba bu ñuy dugg ci mbir buñ ciy dugg dañ cay dem ak doole joo xam ne daanaka kuñ fekk ci yoon dañ lay daal di jiitu waaw dañ lay daal di jiitu moo tax juróomi at yi ci ginnaaw tabarakallahu Touba dox nañ ci jéego ci wàllu ilmu tajwid alxuraan dafa yàgg Touba ilmu tajwid tamit beesu Touba nekkul ne loo fa bees la xam-xamu tajwid beesu fa
mën nañu wax ne dem nañ rek ba jëmmi jamono ñu jekki-jekki am yeneen yu bees yu ñëwaat, gan yi bëri, daara yu bees yi ñi nga xam ne dëkkuñu woon ci dëkk ba bëri ca Touba ba Touba bëri daara ba nga xam ne njàng ma xaw naa soppiku, waaye tajwid moom ndaka jekk dañ ko daan jàng. mën naa ci joxe misaal sëñ Dame Abdourahmane Lo mi nga xam ne moo njëkk a yor daara yi Sëriñ Touba daara yi alquranam, te moom doon koo xam ne nii mook sëriñ bi buñ ko mënee wax ci zahir sorewuñ ci ay at. ñoom ñaar ñoo jàngandoo ñu nekkoon ci sëñ Mor Anta Sali ginnaaw bi fi sëñ Mor jëlee bi fi sëñ Mor nekkee daan nañ ànd daan seeti naar gànnaar yi nga xam ne ñoo daan jugee gànnaar daan ñëw Kajoor. sëñ Dame Abdourahmane Lo moom yi nga xam ne moo fondé njàngum alquran ci yoonu murid, mën naa ne donte fekk nañu ko daan jàng, waaye mën naa ne fondement bi ci gën a dëgër moo ko def, ndax njabootu sëriñ bi ñu ci ëpp moo leen jàngal. moom sëñ Dame moom xam-xamu tajwid dong la daan jàng ba mu daan dem ci naar gànnaar yi, tajwid ak qiraat képp la daan jàng. non du lu yees boo dégloo suñu kilifa yi ñoom Cheikh Mouhamadou Fadal, Cheikh Mouhamadou Moustapha, seen son yi ngay déglu day gis ne am na njàngum tajwid mu ci nekk moo xam ne tabarkalla dañ ko daan bàyyi xel, daan set wicc ba ci seenu mbind rek boo ko gisee da ngay gis ne ñii tabarkalla daan nañ ko bàyyi xel. waaye nag niñ ko waxee ab sanc moom bu amee faaw gan yi bëri, gan yi nag buñ bëree loolooy waral léeg-léeg yu bëri di soppiku léegi bañ demee ba gis ne nag loolee amoon fi war nañ ko indiwaat ca lañ ko jëlaate, moo tax buñ koy indiwaat gi day gaaw. dañuy fekk loo xam ne daa amul poussière rek ñu faxas poussière ba jëlaat lañ amoon. moo tax ñu ngi ciy dox jéego yoo xam ne nii am na solo ni nga ko waxee ñetti at ci ginnaaw daanaka saa yu nekk waa Touba bokk ci ñi jiitu. ren sax dafa am lu ci yokk lu doy waar mooy ne concours Sénico bi daanaka première deuxième troisième quatrième yëpp ñoo ko jël bu jël neuvième. waaw te ñoom ñëpp dëkk Touba ñu ci ëpp ci ñoom jàngee fa biir Touba lañ jàngee alxuraan ba moo ko def alxuraan seen i daara nekk fa seen daara nekk fa. loolu nag wax dëgg yàlla tawfeex la joo xam ne nii dañuy ñaan yàlla mu yokk ndax demaguñ ñi dañoo doog a jug rek daanaka mën na ne dañoo toll ci raam. maa ngi séntu bu baax a baax ci kanam tuuti dama koy wax bis bu set léeg-léeg yenn séminaire yi ñuy faral di def ci Touba léeg-léeg yàlla damay dimbali ma ci bokk, waaye dama leen koy faral di wax ne leen ñun suñu mébét ñun waa Touba ci alquran mooy dañu bëgg képp koo xam ne ni jugee si na ci réew mu mën doon ci adduna fu mu mën a doon, bàyyiwuma ci Arabie Saoudite bàyyiwuma ci fu mu mën a doon, ne damay sàkku ci alquran xelam jox ko Sénégal. te bu ñëwee Sénégal faaw dañ koy yebal ne ko Touba de boo fa demee da nga fa fekk alquran. loolu ñun loolu mooy suñu mébét ci alquran te yaakaar naa danañ fa àgg balaa yàgg, ndax mi ngi am man rek sama biir daara gono yu jugee Amérique ñu bëri ña nga fa ñoo xam ne nii ay mag lañ, ñenn ñu jugee fa dikk fa di fa jàng alquran, ñenn ñi alhamdulilah mokkal nañ, ak yeneen daara yu ma xam yoo xam ne maanaam région yii ñu nekk réew yii ñu wër mbooloo yu bëri ñoo fay jugee di dikk biir Touba di fa jàng si alquran jàng wu jàppandi woo xam ne alhamdulilah day war a ne Sëriñ Touba lam doon wax naan mallakanil qur'ana tamlikan yadum day dëggu. suñ borom moom loo na ma alxuraan daan wax naan suñ borom moom loo na ma alxuraan moom loo na ma ko sarax na ma ko jox na ma ko addiya may na ma ko yooyu yëpp day gën di firnde. sëriñ bi nag ab doxam sëriñ bi nag daa yàggagut moo tax lu bëree bëri feeñagut. waaw noonu la demee loolu dama koy répété di ko nit ñi xam ko sëriñ bi yàggagut. koo xam ne nii ñi ngi gis ay sëtam yoo xam ne nii gis nañ ko kooku yàggagut kon lim fi bàyyi trésor la boo xam ne lañ ci génne tuuti la te faw la ca nekk lépp dana ñëw ni ko suñ Muntaxa daan waxee ci wërsëg bi suñ wërsëg bi yemut ci wërsëg bi fi ne ba ci xam-xam yeeg yi ko suñ borom mayaat yu bëree bëri am na ci yoo xam ne nii lu toll ne misqaalu dara wàccagu ci liñ ciy gis nii tuuti la ci te lépp dana wàcc léegi nag kon na faw dañu war a góorgóorlu rek dana wàcc de léppay wàcc wërsëg beeg xam-xam beeg léppay wàcc ndax Touba mbir la moo xam ne suñ borom moo ko tànnal sëriñ bi jox ko te Touba du ëpp dëkk dong yem ci waaye Touba idée la boo xam ne ni waaw idéologie boo xam ne dafa war a wër adduna. alquran nag fondement la ci sëriñ bi sëriñ Touba léppam alquran la lépp lu mu am alquran ak ko jox moo tax alquran mooy fondement am ci lépp moo tax alquran ji nii mu tàmbalee feeñ ci Touba ñetti gone yoo gis ñaar ñu mokkal nañu alquran gone yëpp mokkal alxuraan di tabaarakallahu léeg-léeg sax nga gis gone yi nekk ci mbedd mi di yalwaan boo leen laaj da ngay fekk ne tabaarakallahu ñu ñëpp mokkal loolu nag alhamdulillahi rabbil alamin sëriñ bi suñ borom moo ko defal te may la goo xam ne ni day mën naa ne tàmbaleekut du ma wax day doog a tàmbale waaye tàmbaleekut waaw yii ci feeñ yëpp ñi sànni xeer léeg-léeg day ama naan murit yi dañoo xaw a doy dal alxuraan tuuti yàlla ma yàlla baal xasida yi dañ jiital déedéet loolu jërut xuloo li ñuy def mooy nañ ñëw Tuubaa rek
daara ju njugg ñu wan leen fa lu ëpp fukki kaamil yoo xam ne nii gone yee ca biir daara ji ñoo ko bind te xooluñ ko léegi loolu kon léegi buñ jugee Touba nañ ma wëralaat Sénégal gépp yan daara lañ fi dugg ba fekk fi lool boo duggee biir Touba mboolem jàkka yi biir Touba rek ngay dox ci mbedd yi weeru koor sa nopp yi fees dal ak alxuraan jàkka yëpp amul alam tarab suuf jàkka yëpp alxuraan la ñu nafila léegi loolu te loolu ñun dañoo judd fekk ko fi jumaay Touba Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moo ko yeggale ba jébbal caabi yi Serigne Touba kama qad kunta ta'mulu yaa xadiman nam ko waxe woon moo ci njëkk a jiite naafila kon xam nga ko loolu tàmbaliwut léegi jumaay njaareem ba fi sëñ bi nekkee ba fii may waxee ña ngi fay jàng alxuraan di ko fa naafila kon képp koo xam ne da ngaa wax say wax rek nit nag mën naa toog takk ay weeram yu lëndëm jàkkaarloog dara ne gisu ko amul jafe-jafe man léegi ginnaaw yaa ngi fi nga toog baax na waaye boo ñëwee ba dugg ba ci biir da nga xam ne li nga yaakaaroon ak li am amut bokkut ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci bitti daan jàngi daan fa jàngi mboolem école yi naar yi buñ dikkee boo présenté woo bañ xamee ne Touba nga dëkk moom fa saasa la ñuy daal di am yaqin ne yow mokkal nga alxuraan waaw loolu moom suñ tabarakallahu alhamdulillahi rabbil alamin xëy na nit nag mën nay wax waaw mën nay wax noonu rek waaye Touba moom alxuraan moom bokkut ci yi nga xam ne dañ koy kafe waxuma dañ koy sàggane waaye bokkut yi ñuy kafe gone yëpp mokkal alxuraan gone gu judd alxuraan la njëkk dal balaa dem fenn mokkal ko lu mu cee teg doo ko caa teg maa ngi def défi mboolem ku may dégg demal Touba gone yi nga xam ne ñoo nekk ca marché ba yor ay place di jaay dàll ñu ci ëpp dañoo mokkal alxuraan di jaay ay dàll laa ko yor di def marché ambulant ñu ci ëpp dañoo mokkal alxuraan. kon nag Mbacke mi ngi noonu wax dëgg yàlla wax nga lépp sëriñ bi moom wax na lépp quoi moom alxuraan digganteem ak moom leer na kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu waaw ak yeneen kulliya kamil ajilan bil kaamili war na ji ni min jumlatil balaabili yooyu yëpp ay mbir la yoo xam maanaam boo seetee ay xasdaam lépp da ngay gis lépp alxuraan la bay doo nga njëkk a wax kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillahi bihi sakantu ñëpp dañ ko war a dégg kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillahi bihi sakantu maanaam kooka kon léppam alxuraan la alxuraan da koo nekkal moom mu nekkal alxuraan ay daalaam ak yëngatoom lépp ci alxuraan la nekk jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu jaawartu bil furqaani rabbiyal muin loolaa ko yóbbi malaktu nafsiya wa zaxzaxtu laayin ba mu jeex loolu fi ne dañ lu ñu war a xam la Sëñ Tuubaa léppam alxuraan la léppam waaw kitaabu rabbi innaka alkitaabu wa fiika qaala dalika alkitaabu waaw raafaqtani mushayyan lil janna naan ko da ngay ànd ak man di ma wommat ba may dugg àjjana waaw di ma gunge ba may dugg àjjana te moom sëriñ bi bu waxee moom boppam raafaqtani maanaam bu jëlee damir jëmee ko ci boppam moom boppam tax ko jug daanaka waaw Sëñ Tuubaa weesu na foofu lépp lu mu wax da caa dugal njabootam léppam njabootam nag su ma ko waxee mooy jabootu ruux jabootu deret lépp la ci boole moom yëmu ca sax waaye adduna bépp ko nangul dugal na la ca loola ay ñaanam ak ay waxam lépp Sëñ Tuubaa jëmmi boppam ji moom laneen la waaye lépp lu muy wax mbaa lu muy def lépp njaboot adduna bépp baatub irham jami al wara ba mu koy wax jafe-jafe la boo xam ne ni comme fa fekkoon doo ko wax ndax dañ koy tooñ di ko tegi naqar di maanaam biir daarul ma naan la waxe woon nañu jàng xasida ko daarul ma naan te daarul ma naan kenn ku nekk xam ne na ko fa tubaab yi daan fekk di bëtt sàkket yi di ko fekk di ko jax yooyu nga xam ne ku nekk ci jàmmam ñu koy déranger teewut bu doon kenee na baatub irham jamial wara du ko jëfee ko waaw irham jamial ñëpp la yéene jàmm moo tax léppam ñëpp a ko bokk bi kusri dambihim wallahi lam yushriku bika ahad waaw ku baax la suñu joo ku baax la kon léegi dama lay bàyyi rek nga lancer message bu mujj bi parce que gis nañ ni la sëñ bi doon moytuloo ndaw ñi mi ngi am muy perdition maanaam ak sànku waaw yal na ma yàlla baal coow li bari na wax ju ñaaw ji bari na li ñuy tuddee Mbàkke guerre des audios xaw ma yaa ngi koy yëg wala déet loolu bëgg naa nga lancer ci message. loolu nag fi ma ci tàmbale rek mooy sëriñ bi daa am xasida gum def wala téere bu mu def bu tudd tasawudu shubban ak tasawudu sixaar
daa am ba muy tàmbali ca muqaddimat tasawuru shubbaan yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal wa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya dane bu fekkee ne daal bañ ngeen gàcca adduna ak alaxira na ngeen fexe ba jàngi na ngeen fexe ba jàngi bu ngeen jàngee ba noppi doo ko jëf jàng soo ko jëf nag bu ñu ko waxee jubluwu ci maanaam yemul rek ci xam-xamu diine waaye lépp lu waay di def ci adduna ba ci seen métier mii ngeen di def lépp lu waay di def sëñ bi dane la na nga jiital jàng ba noppi waaye boo jàngee ba noppi it na nga fexe ba sa pas-pas bi nga xam ne moom nga amee sa diggante sa bopp na nga ko sellal ñaar yi bu matee ci nit ñi lépp baax waaye ñàkk xam-xam li muy yóbbee ndaw ñi bëri na yàkkamti gi waaw yàkkamti gi daanaka sàkkootuñ xam-xam ñi nga xam ne it ñooy sàkku xam-xam yarootuñ te wa kathratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila ada wa tababi daanaka xam-xam bu bëri mooy niñ koy defee nii rek koo gis ma nga yor ay diplôme yu bëree bëri waaye teewut yaruñ ko loolu nag man du ma def directement ci ndaw ñi di wax ak ñoom waaye ñi may def directement mooy kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi état bi ci boppam ak kilifa yi diine yi ci boppam ñu fexe ba góorgóorluwaat ci système éducatif bi nga xam ne moo nekk ci réew mi école yi daara yi barab yi ñuy yare ñu fexe ba góorgóorluwaat ba gaaw wàllu ndaw ñi ndax fii ñu jëm du fu baax moom ñu ko waxee yar amatut kenn bàyyeetut xel mag te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon xadis bu am solo da ne woon samaw xeet duñ dañ di nekk ci jàmm mukk li feek seeni mag ñi ngi yërëm seeni gone li feek seeni gone ñi ngi wekk seeni mag ñaar yi moom saa yu dàqoo nañ xam ne jàmm dana jeex mooy lii am rek daanaka kenn respecté kenn ku nekk sa bopp la ñor te l'islam moom loolu amu ci maanaam nit ku nekk nit jug moom képp boppam rek ñor ko dana waral ak cànkute gu bëri te boo seetee cànkute gi li ci ëpp mooy gone yi léegi dañoo bàyyeetul xel kenn ku dul seen bopp kese waaw maanaam xaw ma nu ñu koy waxee ananiya da xaw ma nit koo xam daal selfisme ni nga xaw ma maanaam koo xam ne boppam rek ko ñor daal waaw koo xam boppam rek maanaam bu ay yëngoom waaw kay égoïsme ni ñu koy waxee maanaam koo xam ne nii ba ay yëngoom waaw kay nga xam ne koo xam ne ay yëngoom ak i dalam lépp boppam dong ko ñor moom daal naam li mu bëgg na def li ko neex bàyyiwul xel keneen loolu moo waral càngute gu bëri gi ngay gis waaye bokk na ci it càngute gi li ko waral mooy ñàkk fonk diine aw xeet bu fekkee ne ñaar yii da caa génn mooy diine ak aada wépp xeet boo xam ne ñaar yii tënkatuñ la baye boo nga xam ne saw xeet ci càngute jëm moom diine ak aada mooy yu baax yi nga xam ne moom la fi bam mi bàyyi woon ñu bàyyi ko xel di ko sàmme ko suñu bopp ak suñu njaboot diine mooy li nga xam ne moom la yàlla indi ne def leen nii jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ mag ñi leeral ñu ko ba mu leer nañ ñaar yi bu fekkee annulé lañ leen te dañ leen annulé moom fi nekk nii moom gone yi kenn waxatu dara ci diine kenn waxatu dara ci baax yi nga xam ne moom la fi mag yi bàyyi woon kenn waxatu ci dara doy na waar lu doy waar la looloo waral jafe-jafe yi di am bari lool moo tax daal man daal message bi may lancé mooy kilifa yi nañ bàyyi waat xel yar gone yi te bañ leen a bàyyi ak seen bopp gone lañ koy yar loo ko mën defal ci adduna boo ko joxoon adduna ak li ci biiram te yoroo ko yaa ko sànq sëñ Xaadim Njaay yàlla na ko yàlla sàmm moo ma daan jàngal alxuraan baat boobu ci moom laa ko mokkaroon ba may gone danaan wax naan nit boo ko jàngalee ba mu ne ar lu ne nga defal ko ci këru adduna waaye te yaroo ko xamal ne yaa ko sànq ndax la nga ko jox lépp lu mën a doon ëllëg bis dana ñëw mu rot ndax da ko mën a garder léegi moo tax nag faw ñu jéem a xool nu ñuy fexewaat ba sàmmaat gone yi ci wàllu yar dong moo ñu mën a dimbali say fexe it nag ba génne li ñuy tuddee complexe ci xolu gone yi waaw complexe mooy ñu fexe ba gëm seen bopp waxuma nag gëm ni ma ko waxee woon léegi fexe ba bàyyi xel sa bopp dong waaye fexe ba gëm sa bopp mooy nga fexe ba lépp loo xam ne nii loo war a def la nga fexe ba doon ba sëñ bi di wax naan ci Masaalikul Jinaan tàmbali Masaalikul Jinaan ba mu doon wax naan fa laysa yujibu sawaadul jismi safaha wasu al fahmi loola daa bëggoon a fexe ba nit ñi génne complexe ci seen biir buñ nawub naar ba tax ñu koy roy ci lépp gëmmu rek waaye buñ nawub tubaab ba tax ñu defe ne tubaab bi rek a am mais nañ fexe ba ñun ci suñ bopp ñu am amin woo xam ne dañuy fexe ba amal njariñ adduna amal njariñ mboolem doomu aadama yi
amal njariñ sax mboolem mbindee fi suñu borom yi subhanahu wa taala te sàmm waxi suñu ñu wax naan waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa loolu nag boo xamul mënoo ko def waaw sàmm yàlla ci mboolem mbindee fi loolu la nga koy defee mooy nga fexe ba xam sa bopp d'abord boo fi anfusikum afalaa tubsirun fexe ba xam sa bopp boo xamee sa bopp nag ca ngay jéem a dox ci la sa borom def subhanahu wa taala def loo mooy doo nekk ci adduna di yàq doo nekk ci adduna di tasaare doo nekk ci adduna di lor nit ñi laa darara wala dirara fi may jeexale mooy rek ñu xam ne yonent bi waxoon na ko nee na woon képp koo xam ne nii gëm nga yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war ngaa fexe ba sa ñaar yii ñëpp mucc saw làmmiñ ak sab loxo te loolu fi dafa bëri lool lore yi bëri na ni nga ko waxee guerre vocale xaw ma ni nga ko waxee léegi waaw guerre des audios yi nga waxee waaw kay loolu mooy yaa ngi lor ci saw làmmiñ kon yow génn nga ci man kaana yuminu billahi wal yawmil axir nga yonent bi waxoon aw liyasmut waaw ak la mu waxoon ne bul lor kenn ci saw làmmiñ mbaa ci sa loxo al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi mooy ki nga xam ne jullit ñëpp dañoo mucc ci aw làmmiñam mucc ci ay loxom mooy bu ca mënta def lu baax na ko téye la tarkuhu ma la yaani te sax jamono ji daa xat adduna gaaw nit ñi buñ bàyyiwut xel rek da ngay xëy rek ñaar lay tax ñu yóbbu te doo def dara te loolu li gën a mën a xañe barke ci adduna ci ak dund mooy doomu adama mi di yittewoo mbiri jàmbur walif ay mbiri boppam day xañe barke ndax da ngay jékki-jékki sa dund gi yow doo ci def dara waaw doo ci def dara lu waay def rek nga ne nangam lu waay def rek nga ne nangam dëkk ci loolu ba sa dund gi jeex te dund gi moom du la xaar kon daal loolu lu mat a bàyyi xel la du xaar kenn day dem faw day dem da ngay xëy rek jékki-jékki ñu ne tey la fi dese woon mar dem subhanallahi bu fekkoon ne wuññil nañ nit ñi seen xar kanam da leen dese ci ay bis am na ñoo xam ne dañ ciit waaye alhamdulilah ba ko yàlla kon yàlla ñu yàlla dolli sutura bu baax a baax te defaral ñun suñu réew mii nga xam ne amuñ lu dul moom nag waaw Sénégal amuñ lu dul moom bu baaxee ñun la baaxal bu yàqoo it ñun la yàqul amuñ fuñ jëm waaw lu fi waaye mën a wuti feneen ci meneen réew loo fa mën a am lu ñu la fa mën a may xamal ne loola am na lu des loolu nit ñi war nañ ko bàyyi xel waaw mën ngaa nekk ci bitti ñu may la nationalité nangam waaye na la wér kéng ne am na loo xam ne nii amoo ko yow sa réew li nga fi mën a am bokku rek la nga mën a am ci bitti kon nañ fonkan réew bi bu baax nit ñi doonaat ñoo xam jéem a yaraat seen bopp dañ naan am réew dañ koy defar ngir nit ñi déedéet waaw dañ naan am réew deefu ko defar ngir nit ñi waaye dañuy defar nit ñi ngir réew mi nit ñi buñ defarul dara du baax moo tax suñu njiit yi tabarakallah dañuy defar ba sonn ay panal waaw defar loo xam ne daanaka ay panal la rafet lool macha allah waaye boo xëyee suba gis ñu yàqu loolu la ko waral mooy ñàkk yar nit ñi ñoo defarul moo tax luñ mën a defar te nit ñi defarul rek dara du baax waaw muy ci jikko muy ci jëf muy ci lu mu mën a doon kon daal man maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ndimbal waaw koor gi ñu génn it suñu borom nangu ko ñu fekk ko at yu bëree yàgg koo taxawee waaw tabarakallah te suñu borom nangu ko li ci nekk ci ay rëq-rëq it suñu borom jéggal ñu lépp rek tabarakallah alhamdulilah rabbil alamin yàgg fi loolu te wér yow it yàlla na la suñu borom taxawu yàlla na la suñu borom sàmm guddal sa fan wér say cër bég nañ lool lii moom yombul te li nga ñu may ci sa bopp wax dëgg yàlla xam nañ ni yitte yi bari na te yaa ngi waajal incha allah heure dog léegi mu jot te wax dëgg yàlla coono yi bari na ñu ngi la sekk sànq ci fulku bi comme nañ koy defee Diourbel di ko ni defee Touba yaa ngi ko ni defee fii ci kër gi alors. waaw loolu it lu bëggoon naa ko leeral mooy ni ñu ko doon defee ci Masalikul Jinaan fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi it noonu lañ ko fi taxawee ba koor gi tàmbalee ba tey di jàng fulku ak quraan yi nañ koy defee njaareem waaye it guddi gi it am kuréel yu bëree bay yu feccati ko yoo xam ne ñoo fi ñëw di dajaloo di jàng xasida waaw ci guddi gi di jàng maanaam taxawin bu am solo boo xam ne nii tabarakallahu ay jàppandal la ñu ci sant ñi nga xam ne ñoo yore kër gi di ci jiital sëñ Mourou Mamoun mais nga xam ne sëñ Mourou Mamoun Touré jàmbaar lool joo xam ne waaw ñoom ñett di ma wéttaliwaale ci kër gi ñoom tabarakallahu muy liggéey boo xam ne ñu ngi koy seddal mboolem jullit nga xam ne daal kër sëñ Tuubaa gi moom la sëñ bi bëggoon ña nga ciy jéem a nekk ni mu daan dundale weeru koor ña ngi koy jéem a def waaw li ci des nag mooy ñu def ba noppi nag te daal talal suñu loxo suñu borom nangul ñu ko te yaakaar naa dana ko nangu it ndax waaw tabarakallah waaw sëñ bi moom lu mu ñaan ndax xas da sëñ bi xam nga li tax murit wóor seen mbir wóor mooy ñoom li sëñ bi wax loolu la ñuy maanaam loolu la ñuy jàng loolu la ñuy ñaane te sëñ bi moom ñaan na ba suñu borom may ko kon loolu gën a wóor
alors kon nag mu nekkoon lu am solo wax dëgg yàlla Mbacke Balla jërëjëf yàlla na yàlla fay la ñi ngi rafetlu bu baax a baax jataay bi ma àndoon ak Malick Fadal Fall ci lii nga xam ni moom moo di Ndindy Actu ñu ñëwoon tey seet si Serigne Abo Mbacke mi nga xam ni mooy jiite li nga xam ne moo di naafile ci Masalikul Jinaan di leen sant bu baax a baax di leen gërëm njàngale mi am na solo xam naa ni nit ñi dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax jërëjëf. wajal xilaami wa bindadi lillahi wa rasuli واجعل لوجهك الكريم خطي بركة واجعل بجاه المصطفى حروفي من أعظم واجعل به نظمي فوق الصوم وغيره مانعا مع الرضا آمنا اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب على القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وربنا كل ذي صعب وذي حرج ويسر كل ذي التعسير يا الله يا ربي كن لي وقل لي برضا غرضي وما التمست بجاه المنتقى أن لي سلم وسلم على المختار في الكرماء وبشرنا بنظم أفضل الرسل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين